tey daal maa ngi déglu benn vidéo xale jigéen bi sénégalais la nee na góor dafa amul Sénégal mais man d'accord naa ci yàgg wax naa ko depuis 2012 góor dëgg moo amatul Sénégal gars yi da ngeen am fit ñeme jigéen ñi ñu ngi defar seen néeg yi ba mu rafet xoolal sama lal bu kawe gi gars yi ne dëgg fii yennu de fii góor gi koddal dëgg nag nga xamante ne ku góon bu Casamance lay naan xamante du pompe du teg du jël ay comprimé ku góon ko xam nga li naan ku góon ko kàngulay etojay ñooñu la ñuy wax parce que yenn génération bu léegi jumboog yàq nga leen kenn koddalatul c'est bizarre ku ci naanul comprimé yaa ngi pompe pour mun a taxawal xale jigéen wax nañ dëgg dugg leen Casamance ngeen jël ci ku góon ko waaye ndax ngeen mën a sauver seen bopp suñu lal yi dañu rëy di xoolal de matériel plein. tey daal maa ngi déglu benn vidéo xale jigéen bi sénégalais la nee na góor dafa amul Sénégal mais man d'accord naa ci yàgg wax naa ko depuis 2012 góor dëgg moo amatul Sénégal gars yi da ngeen am fit ñeme jigéen ñi ñu ngi defar seen néeg yi ba mu rafet xoolal sama lal bu kawe gi gars yi ne dëgg fii yennu de fii góor gi koddal dëgg nag nga xamante ne ku góon bu Casamance lay naan xamante du pompe du teg du jël ay comprimé ku góon ko xam nga li naan ku góon ko kàngulay etojay ñooñu la ñuy wax parce que yenn génération bu léegi jumboog yàq nga leen kenn koddalatul c'est bizarre ku ci naanul comprimé yaa ngi pompe pour mun a taxawal xale jigéen wax nañ dëgg dugg leen Casamance ngeen jël ci ku góon ko waaye ndax ngeen mën a sauver seen bopp suñu lal yi dañu rëy di xoolal de matériel plein.